ngi leen di nuyu bu baax leen ziyaara leen dokkeel leen ñaanal it bis bi yal na ko yàlla nangu te gërëm ko di rafetlu waxtaan yi ñu jot a dégg moom solo lool tegu itam ci xam-xam kon yal na yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko lii nga xam ne nag moom ngeen tuddee guddi gi daa di wax ne képp kuy tuddoo Baay Faal rek wax dëgg yàlla jaadu na yeey na nga màggal kon li ngeen def lu rafet la ndax yeey na di leen soñ nit ci organisé bi ndax nit foog mu nekk ci dara tey buy nekk ci dara mu tànn loo xam ne mën na ko jural njëriñ bu ëllëgee lii nag ci la bokk li ngeen ci def ci xeeti coono ba bis bi taxaw ak yem bi ngi ñu yem ci barab bii yaakaar naa bu fekkee pas-pas yi dëgër nañu te sell kon lañ cee mujjee mooy alhamdulilah te jëf nag ju ne ñu ngi séntu mu mucc ci alhamdulilah mooy li ci gën soo defee kon jëf ji rafetlu nañ ko baax di leen ñaanal mu jëm kanam ndax kat góor ñi li ñu rawee woon mooy sax jàpp moom ku ne man waaye sax gi nag ci la lépp sax nag borom pas-pas moo koy def gis nga guddi gii borom pas-pas rek moo ko may ñu am wax ngeen ko jàppul ci Sëriñ Tuubaa waaye passeport ba mu ñëwaale la kenn mosu ko jaar Sëriñ Tuubaa mu mel ni ba mu ñëwagul ñaanul Sëriñ Tuubaa dañ jàppoon ne ko baax la rek borom xam-xam foofu rek lañ ko tegoon moom nag moo ñëw teg ko ci barab boo xam ne kenn mosu ko fàtte Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku ma def mooy nit kese ma doon nit kese ci yow ku ma def mooy borom xam-xam ma doon borom xam-xam ci yow ku ma def mooy waliyu ma doon wali ci yow ku ma def yonent ma doon yonent ci yow ku ma def yàlla ma doon yàlla ci yow moom si yàlla nag ba mu ñëw moom yàlla la ko def lu ko ne xam ne yàlla kenn la moo tax si yàlla benn saarafaat la ñaari saarafaat am soo defee kon foofu la rawee ñëpp mooy teg Sëriñ Tuubaa ko kenn tegu defali koy lu ko kenn defalu moo tax la Sëriñ Tuubaa fayee koy lu fayal kenn soo defee ne kon waaye kon képp ku soobu yoon ñu aw baax na nga jàngat ko taxaw ko te xam ne kat yoon waa ko yoonu tasawuf ngóob yoonu jaamu yàlla ko gis nga noonu ne mel Sëriñ Tuubaa saa bi ñu àndoon Yonent bi sallallahu noonu lañ meloon ci moom boo jàngatee Seydina Abubakar da nga xam ne taxawaayu Maam Cheikh Fall bii ci Sëriñ Tuubaa moom rek lay junji ci Babacar ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gëm ko ak dëggal ko ndax li tax ñu tuddee ko Siddiq du santam de
waaye Ababacar Sadiq la ñuy wax loolu maqaama la boo xam ne bu dul nubuwata moo la gën a koy maqaama gën a ko koy kooku borom amul lu mu laam-laam le ci ki mu àndal amul lu mu ciy déglu amul lu mu seet moo tax fuñ ko mos a fekk ne ku yëtti bay wax nangam jéemut a xool lan wax lan la waaye daf naan dëgg la de am na xam ne boo ko wax day jéem a lijjanti li mu wax fu mu ko teg bu xelam nangoo mu gëm ko bu xelam bañ a mu dàq waaye Seydina Abubakar moom lépp luñ ko yëtti bee ko wax rek gannaaw tàmbali ci noppam rek daf naan dëgg la moo tax keroog bañ yëtu tax ne rañaan naa mu rëy lool ci noppi nit ñi jaaxal Aboo Jahl lool ba mu seenee Abubakar daf boole ko Babacar kaay sa waaj de wax na loo xam ne tey yaakaar naa ne de lu wax dëggal waaye lii de tey moom doo ko mën a dëggal mu ne ko su fekkee ma ko wax de dëggal mu ne ko ne da rañaan na dem na asamaan juróom-ñaar Babacar da ko wax na dëggal kon gis nga ne tey boobu mu taxawoon mooy ñaari lem ci Maam Cheikh Fall mii keroog ba mu sawatam di gàddaay it gis nga moom la dem fekki moo ko jox war waayam jël gëlëm doxinti bu yëtu jënd ko ci xaalisam ñu àndi dem bañ demee ba ak ca kontuma tey daa ba dafa doon di wër yëtu salaam di daw di ko wër salaam na ko la ci jublu mu ne ko damaa bëgg lépp luy lore bale si yow romb boo tax ngëm ko toll na ne ñu àgg ci xottu moom mu daal di fàkk lépp ba mu set daal di jël pax bu fa nekkoon mu fatt ko ba ci xotti ay yéreem di fatt ba mu des benn pax mu teg ca tànkam nga xool cofeel boobu leen ak ngëm boobu leen ci ki nga àndal wax nañ pax moom ca la ko jànnaat métti na ci moom waaye ndangute yëngal ab tànkam moo ne tekk dal rek lu métti métti rek nga dal rek ngir bañ a yëngutu pour yot bi yow ndax mu ngi tëdd tànk di nelaw ci loolee la nekk ba ronge yi ak ñàkk wi mooy dal yu taal salaam ba mu yeew laaj ko daan na wax ko salaam da koy motti mu yeew gis nga loolu ku mu raw rek ci la tax moo tax bi yonent bi génnee àddina saaba yëpp daje maasee ne Babacar mii de ket taxaw ci kanamam tey doy lu yëpp ci ba mu dund jiitloo ci ba mu dund kon kenn mu ci taxaw tey ci kanam moo tax mu nekk xalifa bu njëkk loolee nag la ko may mooy ngëm la ko may mooy dëgg la ko may mooy parce que Maam Cheikh Fall nii noonu la meloon Sëñ Tuubaa soo defee nag wane nañ koy toppee damay wax toujours ne de jëriñ na képp ku xam ne ab sëriñ nga Maam Cheikh Fall jëriñ na ak tarixa boo mën a nekk waaye képp kuy topp it Maam Cheikh Fall jëriñ na la ak foo mën a topp kon ba mu ñëwagul xamul nan la ñoo toppee sëriñ ak tarixa bu mën a topp kon keroog ba mu ñëwee rek lañ xam ne ñoo toppee sëriñ te Tuubaa Maam Cheikh Fall keroog ba mu ñëwee ci moom jaayanteeg moom wax ko la ko wax te mu yàgg ci yàlla boobu la ko tontu loo xam ne muy mosu ko wax kenn na ko loolu nga bëgg dee bala nga koy am danga ma jox sa lépp du ma séddoo yow dara te lépp nga may jox fekk loolu mukk taalibe di jox léppam sëriñam mosul am danga koy jox sa genn wàll kay te la gën a bëri mooy lan mooy semaine bi yëpp sëriñ la te mooy ñaari fan àllarba ak dimanche moom la sëriñ mos di am waaye hadiya ak laxasaayu sëriñ mosu ko am soo defee nag lam laajoon nag moo laaj loola su dee jàngale kese la
moom laaj lool li mu laaj mooy yàlla ba jóge rek moo tax nag mu ne kon du ma séddoo yow daal mu jël léppam jébbal ko sëñ Tuubaa muy amul xëy amul ngont moomul ci boppam dara nii la àndeek moom wax nañ ne danaan boole liggéey guddi ak bëccëg sëñ yeewu na ko ay yoon waaye waxtu nga koy yowee dafay lànk ne du dem wax sëñ na ko fekkee sama mbir dafa mënta baax nga xamal ma tuub fekkee dama laa sàppi nga xamal ma dem ba ca kanam ma desuwaat te tubaab loolu dara am yàlla la gërëm yéen gën ma gërëm loolu ay yoon la waaye gis nga ne keroog bi ko sëriñ bi wàcc it dafa ne keroog la gën a takkaay waat majaal mi mu doon def lépp lu mu ci amoon sëñ bi la ko daan yóbbu mosta moom dara du doom du kër du dara léppam la jëbal sëñ Tuubaa misaal tey te keroog ba mu joxee sëñ Tuubaa boppam am na ay bokk de am na fu mu dëkkoon de waaye keroog leneen woon gannaaw te saatu ci ñoom kon gis nga ne kooku rek a joxe boppam si daal yëpp dañu joxe seen bopp dellaat fañ jóge woon waaye moom dafa joxe boppam des fa moom ci zaahir ak ci baatin kon moo tax kooka damay faral di toujours ne pour nga xam kan mooy Sëñ Tuubaa du mën a nekk waaye xamal sa rafa rek moom nga jéem a xam ba xam bala ngay jàngal Sëñ Tuubaa mooy kat da ngay jàngal maam Seex mooy kat yàlla may na ko ma xam mu rek laata ma gisee Sëñ Tuubaa xam na lu mu doon gis nga am na loo xam ne nitu ordinaire du ko am na loo xam ne nitu ordinaire du ko am ba mu fekk na mu fex dell ak leer yàlla ba xam lu bëri ci yàlla waaye xam ne du mën a mat mukk du mën a sotti mukk lu dul mu daje borom jamono moo tax am na ko xam ne xam-xam bu rëy ak wilaay bu rëy du jëriñ mukk tànk nangu doog nga mel ni président rek lu sa xam-xam bëri nga nekk ci réew mi sa kontoor nangu doog mu dëgg tànkam sa xam-xam du jëriñ borom jamono noonu la sa wilaay ci lu mu rëy te nangu doo kon weddi ko mu teg ca tànkam yàlla du la gërëm jotu du la gërëm te doo ca man dara parce que moo toog ci barab moo tax nag kon mel ne ba mu wut Sëñ Tuubaa am na lu mu yëgoon am na lu xam ne ku ko yëgut doo ko wut déedéet am na loo xam ne ku ko yëgut doo ko wut la taxoon mu jox fu mu dégg ku baax dem fa fu mu dégg ku baax dem fa boobu dafa am lu mu yëgoon ci boppam te man te sotti mukk mu daj loolu mu daj ak mel Sëñ Tuubaa soo defee nag loolee kon ku mu raw teel la kon nag baaxoon na bépp taalibe nga dellu ko njukkal baaxoon na bépp taalibe nga roy ko waaye sëñ si it ñu roy Sëñ Tuubaa it nag ndax mu bàyyi ànd ñoom moo jaayante jaayante nag boo ko déggee ñaara ko seet muy commerçant ak client ak marchandise ma ñuy jant ak borom njëg inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna llaaha yadullaahi fawqa aydiihim gis nga ko yaa ne na ko ñooñu di ñëw te dara andiwu leen lu dul yàlla nañ yëg ne du yow la ñu jaayante waaye man yàlla la ñu jaayante moo tax taale bu yëgee ne yàlla jëflante rek mbir mi lay yomb lool parce que yàlla ku ne xam ne borom kàttan la borom sañ-sañ la borom coobare xam na ci li nëpp xam na li fay loolu nag ku ko yëg da nga jéem a dëggal te waxtu woo dëggalee rek mu wan la ko moom waaye waxtu woo jàppee nit day jëflanteel nag nit moom xam-xamam bëriwul guddul man mi soriwul moo tax du nit waaye ki la tax a joor yàllaa fa làqu nag di jëflante yow nag ci nit du wax ak yow ci nit soo gisee nit na yow daanu nga kiiraay am na waaye boo gisee yàlla nag moom xattaat fii jàpp jax na te yàlla rek la na moom nag yàlla la ko doon xoolee moom xoolee ko doon Sëñ Tuubaa waaye yàlla ko doon ko moo tax daan na ko yàlla su ko daan yàlla nag
ñi nga xam ne dañ ko xoolee jëmmu nit moom dañuy jaaxle ci la wax ba jàpp ne la waxam surtout la sax moom parce que vraiment pour sonaloon mag ñi ànd Sëñ Tuubaa danañ jëm ñëpp dem dajee Sëñ Tuubaa ñoom mag ñi na ko Mbàkke dañ lay laaj bu fekkee Sëñ Fall moo nekk ci yoon wi nga xamal su fekkee ñun nekk ci yoon wi nga xamal ko mu def fekk si xam nañ moo te ñoom lañ jàpp moom mooy Sëñ Fall moo nekk ci yoon waxin la rek boo xam ne ci yoon woo xam ne jaaxal na leen ni mel ak li muy jëf kenn mënut a jaxasoo moom kenn mënut a ànd moom ñëpp foog na moom dof la boo xam dafa wàcc yoon buñ ko waxee ci wàllu mu ne laaj leen ma farataat sunna waaye bu leen laaj mukk yoon boo xam ne pënd ba sax sën la ko war a xañ ko xañ farataat sunna nag mooy salaatu rek mu ngi leen di wan ne kon yéen saa yi ngeen ma toppee mooy saa ngeen ma toppee nañ ànd ci julli nañ ànd ci koor ak asaka rek parce que loolu ngeen ma toppee kii nag yoon wuñ ma aw moom yoon la boo xam ne xañ nga moom xañul leen ñenn ñi naan ko kii dof la daf lay jey dañ dugal ci fitna am na ñoo xam ne jàppoon ne gëm ko sax pour jey si tubaab taxaw daal di ko lu bëri jàppal sa bopp loolu dugal ci fitna parce que nag xàq sax moom xam na soo defee kon xaqiqa moom mel noonu te loolu rek a taxoon a jóg Sëñ Tuubaa na du jàngale du julli du wóor taxu koon a jóg waaye yóbbu jàpp ci yàlla ba mu yëg ko moo ko taxoon a jóg te kenn laaju ko moo tax nag bi borom ñëwee nag te doo xam ne te kii mooy sëriñ bi nekk nii la mel moo tax ñi yëg lam yoroon bëriwuñu laata ñu koy yëg fekk na moom gàllankoor boo xam ne kenn mënut a àgg ci moom kenn mënut a toog moom te xam-xam la boo xam ne da ngeen jege borom toog ak moom saafante moom mën ko def ci yow waaye duñ ko def mukk ci déggante dafa laaj topp ab diir te dem na ba jamono boo xam ne moom kenn mënut a toog ak moom soo ko bëggee doo ko man su ko bëggee ma du ko man am na gàll moo tax ne téere bu Sëñ Tuubaa bind rek du téere ba gàtt rek dugal na ci xam-xam maa pour wane lan xam ne moom la nekkoon doon ko dund moo tax nga dégg ne xasida yi mu wax ne mooy samay tànk nag boo ci toppee da xeñ borom te wàccu la ko rek bu yàggee nga fekk borom xam ne waaye yan na fekk na nga dégg tànk ba xam fa mu jaar wax ñu juróos xas yi lu baree ba naam waaye juróos bi baax na de waaye xam ko nag moo am solo su ko defee kon loolu yëpp junjë su ko defee kon ñu ngi gàttal kàddu gi fii di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ngeen gën a am pas-pas ci guddi gi te gën koo fonk te nangu cee sonn gis nga nit bu la wóoree ne fi ngay def sa alal du la réer addina du la àllaaxira kon nag am cawarte ci da ko fa def lii nag ku ci def sa dërëm mbaa nga sonn ci su fekkee jëlewoo ca dara ci yow la def waaye du ci yàlla déedéet ku ci def sa dërëm mbaa nga def sa coono bu mën a doon te jëlewoo ci dara làmbaatal sa xol ak sa pas-pas waaye yàlla moom du ci moom su ko dana kon loolu nañ koy bàyyi xel baax te it nag jàpp te bàyyi jàppul amul solo jàpp bàyyi amul solo mbirum yàlla mucc lañ ciy wut utu ci njëlbeen mucc nag ki jàpp te bàyyi rek ko koy am waaye jàpp te soo nga bàyyi yomb na lool waaye sax te nag moo am solo ndax li ñu ut lépp ci sax gi rek la nekk kon ngeen góorgóorlu baax mbir nag mën na diis ci yow lool ci njëlbeen ga waaye boo ca saxee te ànd ak pas-pas da nga dem ba mooy ci yow lool ndax lan ci daan def lépp da ngay ñu taxaw du ko def te doo xam fu jógee sax waaye nag njëlbeen nga moom lépp moom it bàyyi xel moom waaye boo góorgóorlu te mu dëgg gis dina ñoom mu yokk na lool waaw soo leen xool loolu ngeen bàyyi ko boobu ngeen ñaanal baax te nañ ko teewee jëlee te at yu bëree bëri ba yàlla na ko te gërëm ko salaamaaleykum